fexe ba wattandiku daay yi waaye itam ba tey ñi nga xam ne ñooy dugg di dogote àll bi rawati nag li nga xam ne moo wër ndombo parc national bu Niokolo-Koba tax na municipalité bu Dialokoto nekk ci département bu Tambacounda ànd ceeg Thiès Sud Béydare daal di nag amal ay yëngu-yëngu ci li nga xam ne dafa aju ci wàllum environnement. parce que tamit ñii di dagg àll bi dagguñu ko parce que dafa leen neex dañ koy dagg pour am lu ñu dundee donc boo ko bëggee bàyyiloo dagg àll bi da ngay préparer ay alternatives mooy lan util ko beneen métier. parce que mënuñoo jëmbat def ay millions et des millions ci ay garab bu ñu xëyee suba ñu daggaat donc ñooñu noonu tamit il faut que ñu xool nan la ñuy lëkkalooyee ak mairie yi pour ñu mën leen créer lu ñuy wax ay emploi vert ci ay corps de métier yu bees parce que transformation am na fi métier fabrication charbon bio am na fi loolu d'abord accord bi am nañ ko ak sunu benn partenaire dina tax ni ñii di dem di dagg àll bi di créer daay ñooñu bàyyi liggéey yooyu noonu mën a ñëw ci liggéey boobu nga xam ne programme maïs la accompagné nañu commune bi ci valeur u 600 hectares pour permettre ndaw yooyu noonu yëpp ñu nekk ay entrepreneur agricole. wattandiku daay yi tax na ki nga xam ni mooy Bafodé Dramé nekk maire bu commune bu Dialokoto nee na dana def lépp loo xam ne daal askan wi danañ ci ànd ak moom ngir nag ñu gën a mën a toppatoo àll bi. li ñu naan Agro Béydare Sénégal dañu bëgg daal ñu am ay yëngu-yëngu ba seen loxo jot seen ginnaaw ëllëg si biir duñu dugg di yàqate àll bi.